Cheikh Mouhamadul Basir noo ngi lay nuyu say taalibe say soppe di kuréel gu ñuy wax Matlabu Sifaa'i fajoo ak sa gàncax di say taalibe dëkk ci dëkk bii di Touba tënku ci bànqaas boo xam ne seen yitte jépp mooy jëme seeni yëngutu ci pajum cosaan. am nañu benn association boo xam ne nguurug Sénégal xam na ko, ministère bi saytu wàlluk wér-gi-yaram màndargaal na seen manoore ngir jaloore yuñ ci yàgg a def. waaye bi couleur googu am nañu ay bànqaas ci mboolem réew mi ba ci région de Diourbel ak département de Mbacké. waaye bi ñu agsee ci dëkk bu tedd bii di Touba dañoo àndandoowaat ñoom ñii dem ba ca sa mag ju baax ja Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir gaaral ko seen bopp, gaaral ko liggéey bi ñuy liggéey te jaayante ak moom fas ko yéenee jàppale ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba ci wet giñ ci mane. bi ñu ko waxee loolu sëriñ Muntaxa moo leen tuddee Matlabu Sifaa'i fajoo ak sa gàncax, jiital ca Seexul Xaddim ñang mii moom sëriñ Mouhamadou Mamoun ñang doxale ko seen diggante ak mbooloo moomee. ñoom ñii ñëpp nag ci dëkk bi lañ dëkk di ay doomi daara jàng alxuraanul karim jàng xam-xam fekk seeni way ju doon liggéeyal sëñ Touba te ñoom it ñu fas ko yéene liggéeyal sëñ Touba. liggéey boobu leen sëñ bi liggéey di liggéey ñu jaayanteeg sëñ bi di ko liggéeyal itam moo tax ñu dikki fi tey ginnaaw bi ñu amee ndigal ngir gaaral la sa seen bopp ak sàkku ci yow ñaan akuk jàppale. ngir xam nañu ne métier yépp am ay rax fal sa daj jamono rawati wet gi ñu yëngoo ñoom te ñoom bu ñu sañoon li ñuy liggéey day leer naññ tegu ci xam-xam bu ñu mën a layal ci alxuraan ak sunna ak ci mbindum Sëriñ Tuubaa ndax ci loolu rek la ñuy dellu. te jamono ji gis nañu ne ñi yëngutu ci wàlluk ñaan bari na te nuroo te neexu ñoo xàmmee, ñii di yëngutu ci nuuraani yu ñee di yëngutu ci sulmaan yi te ñoom ñu bëgg li ñuy liggéey leer nañ ñu jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci di ko liggéeyal ci loolu yi. te benn waykat waxoon ne sandax akum xulool yi ñaar dox timis waru leen ndax léegi kuy rëbb jaan mbaa unku jaawale leen. ñu bëgg rek ñu xàmmee jaan ak unku fas yéene taxaw taxawaay bu leer nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ci fànn gu ni mel ba nga xam ne ñi fi yëngutu ci dëkk bi ñëpp ci wàllum paj dañuy am ay delluwaay ci alxuraan ak ci mbindi mag ñu baax ña ak ci gàncax gi nga xam ne ci réew mi la sosoo te yem ca kepp. lii moo taxoon ñu ne nañu ñëw siyaare la sàkku ci yow ñaan di la jéggalu nag ci xat-xati jamono ji tey ñaan sa borom kàtt na la te wéral la ba nga àggale say mébét ànd ak sa mag ju baax ja Seex Mamadu Muntaxa te nun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ñu ànd ko ak ñoom. donc sëñ Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi mu gaaral la liggéey bi ndax moo gën a xóot ca biir noo ngi sant tey jéggalu salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadul Basir ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ñun waa Matlabu Sifaa'i muy mbooloo mi lëkkale fajkat yi ci soxna ci Touba ak li ko wër ci ndigal Serigne Mountakha Mbacké al Bachir. mbooloo mi nag délégation bi ñu àndal ñoom ñooy membre fondateur yi waaye mbooloo mi bari nañ lool xataayu jamono ji ak ni mu bindoo moo tax rek ñu tànn lu yam loo xam ne danañ mën a toog fii. kii ma dendal sama wet mooy Baye Aliou Diop ci membre fondateur yi la bokk. kii mooy sëñ Mahmadan Ndiaye ci membre fondateur yi la bokk. kee itam Baye Assane Aan la bokk noonu la tudd moom xaritu jëmu ji la waaye ci liggéey bi ci mbooloo mi la bokk. kële mooy sëñ Abdourahmane Ñaax moom itam ci membre fondateur yi la bokk moom moo yor wàllu trésorier sëñ Mahmadan mi moo yor wàllu secrétaire général. kii mooy sëñ Xaadim Mbuub moom itam ci membre fondateur yi la bokk ñoom ay conseiller lan Baye Jagal mi itam suñ partenaire la conseil la wante yëngul ci kii bi di la ziyaare bu baax di la yëgal ni mbooloo mi di Sëñ Muntaxa moo ko tuddee tur wi mu ko tuddee muy Matlabu Sifaa'i moo ñu jox ndigal itam ñu saytul ko fajum cosaan mii nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ak li ko wër wax ni itam ñu seggoo ba nga xam ne li nga xam ne mooy njabar yeeg fitis yi ak yi nga xam ne dëppawut ak lislaam dëppawut ak bëgg-bëggu sëriñ bi ñu dindi ko ba mu set wecc ba nga xam ne faj mi dafay dëppook dëkk bi ndax Touba dañoo bëgg mu nuru Touba waaw Touba nuru Touba loolu moo tax mu jox ñu ndigal li bindal ñu kayit bu kayit yi mooy ma la jox léegi nga jàng ko loolu nag mooy ndigalu sëñ bi
ñu fas yéene nag loolu ñu jëmmal ko ni ñu ko sëñ bi digale ndax wax naa léegi bi ma laajee ci wàllu fajum cosaan mi ñu leeral ne fajum cosaan mi moom xam nañ ni lu nekk ngi ci biir ndax ginnaaw ci cosaan bi faj mu bees mii ñëwagul moo fi newoon kon ñenn ñu nekk ak seeni aada ak seeni cosaan lañ xamoon rek ca lañ doon faj ñi nekkoon ci lu leer nekkoon ci lislaam dañ ko doon dëppaleeg lislaam ñi nekkoon ci ak ceddo wala ñu nekkoon ci kéefër dañ ko doon jëppaleeg seen cosaani maam moo tax lépp a ngi ci biir léegi nag jaxasoo googu mu jaxasoo moom la Sëñ Muntaxa bëgg ñu segg ko ba li ci dëppoog lislaam des ci dëkk bi di dëppoogu te lislaam moom ñu génne ko ndax fii du barabam loolu moo tax sëñ bi jox ñu tur wi jox ñu ndigal ñu saytul ko te xam nañ nag fii ku fi dox war naa jaar si fii waxtaan ak yow diisoo ak yow ndax sa dëgg bëgg gi nga bëgg sëñ Tuubaa umpul kenn bëgg gi nga bëgg dëkk bi umpul kenn jàppale gi nga jàppale sëñ Muntaxa umpul kenn ginnaaw ñun ñëpp xam nañ ko kenn képp koo xam da ngay dox ci luy soxal dëkk bi ak lu koy jëmee ci kanam ak luy tax mu sell war naa ñëw fi yow diisoo ak yow laaj la ndigal sàkku ci yow ay kàddu yi soññ nga soññ ñu mbooloo mi yëpp ak taalibe yi ak murid yi ak mboolem kuy yëngu ci faj naka lañ war a doxee ak nañ war a def ba lépp tege ci yoon ndax dëkk bi li wër jumaa ji boo doxee yaa ngi gis béjjén yi gis yax yi gis xaaw yi gis lu ne ñu wékk te loolu lépp rafetul ci Touba image boobu rafetul loolu nag lañ bëgg nga sàkku ci yow ndigal nga defal ñu ci soññ bu mat sëkk boo xam ne nii ku ko dégg ku nekk xam fa nga war a teg sa tànk te ñaanal ñu itam suñu borom dimbale ñu ba fañ bëgg egg ñu egg fa te nga jàppale ñu zaahir ak baatin moo ñu fi tax a ñëw Mbàkke Bàlla jërëjëf. ñu teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Xaadim ñu Alhaaji Mouhamadou Mamoun Niang ak yéen mboolem bokk taalibe bi ànd ak moom yëpp di rafetlu bu baax tànk yi ak jéego yi nga xam ne ñëw ngeen ko ngir liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ci dégg nañ kàddu yu baax a baax waaye nag li ci am solo rek mooy yow mi nga xam ne yaay seen jiit ne ci seen kanam moo tax suñu xel man cee dal te xam naa ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam itam xelam dana ci dal ngir yow mi ne ci seen kanam ndax sa waajur li mu doon ci yoon yi ñëpp xam nañ ko waaye taxawaayam boppam ñëpp xam nañ ko te xam nañ njabootam yëpp ci yoon bu ñu leen teg ak yar bu ñu leen yar te xam na ne ci loolu nga ne kon nag ñu ngi lay ñaan bu baax yaakaar gi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci yow te suñ bi am ko ci yow bañ teg la seen kanam yàlla dimbali la ba nga àggale ko fa nga bëgg mu àgg fa li jees nag kàddu soññee rek lay doon ndax soññee mooy daanaka boo duggee ci sa biir oto sax waxtu ne yaa ngi dégg ñuy publicité ci rajo yi di wax mën na maa fay nangam te ku ko dégg sax xam ne lii mënta nekk ndax suñ borom moom wàccu jàngoro ju amul saafara waaye rek da nga ci dégg ba dégg loo xam ne boo ko gëstoo liy njëkk a rot ci sam xel sax da nga xam ne lii xel nangu ko te loolu mu ngi jur ay gàllankoor yu bari ci wér-gu-yaramu nit ñi ndax mbirum garab yi it baax na ndax cosaan la ndax dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad ci màggal Tuubaa 88 waxam jam doon wax mu ne ba muy fàttali ci dëkk bi di wax ni meloon nee na bu nit masaana gaañu am rad la ñuy dëbb tey ko ci fi mu gaañu kon loolu yàgg na fi cosaan la waaye nag dafa laaj ak xiriñ ak seetante la ndax garab goo xam ne xamoo doos bi fi mu tàmbalee fi mu yem mi ngi indi jafe-jafe yu bari rawatina ci wàllu ko docteur di wér di rey yi nga xam ne bari na ci dëkk bi lool li ci ëpp loolu la kon yéen itam seen responsabilité la ndax ndegam dem ngeen ci sëñ bi laaj ndigal mu jox leen ko kon yéen itam la jeex mooy fulla ji mooy bu leen ci xool ku leen mere ak ku leen merewut da ngeen ànd ak ñoom ci dëgg rek kono maal xaqi mahma kallafakumul amr bu responsabilité nekkee ci sa loxo da ngay fexe ba jiite nit ñi ànd ak ñoom ci dëgg bu nga defee ku la ca mere tey ëllëg dina xam ne yaa di ci dëgg waaye laa nga xam ne nga gëm ne itam bu ci nit ñi gindikuut itam yàlla ngi lay gis te soo benn bakkan doomu aadama boo xam ne dara waroon na ko daal nga fexe ba dox diggam ak loola kenn xamutu yaa ba jënum toll waaye sàggan ci bakkanu doomu aadama ba nga xam ne bakkanam des na ca te nga mënoon ci dara it am nga ci responsabilité kon loolu daal fu mooy fi gën a jëm ci samay wax ci mooy fexe ba gëstu bi gën a xóot gën a yaatu
ndax mag ñi jàmbaar lañu woon lool ndax boo hôpital amagul pikiir amagul dara amagutoon ak ségutoon fii boobu waaye daa dañ góorgóorlu ba lu dal nit rek ñu gis na nanga mën na ko faj kon lii nga xam ne daa nga gis jar yi di ko faj ay bët jël xorom pole di ko faj ay bët ay bëñ ak yeneen yu ñu def yëpp waaye lu ci ne itam daa am fu mu war a yem ndax bu ëppee du baax bu yeesee du jëriñ kon loolu day mel ne gëstu bu fa la war a gën la ca dolli ko waat mooy li ngeen wax yi ñu jaay ci buntu dëkk bi loolu moom dama ci daje bii ma feex ba fàttaliwaat ci waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk li jëm ci yooyu ñu di ko saytu ñu ngi ci góorgóorlu nag bu baax a baax ñu leen ci sant di leen ci gërëm ci seen taxawaay ci loolu waaye nit ñi itam nañ ci ànd ak ñoom ndax loo xam ne lislaam da koo tere dëppoot ak sariya nga di julli di taalibe Sëriñ Tuubaa jàpp ne war laa mën a jëriñ loolu nax sa bopp la kon loolu itam ñëpp war nañu gën a bàyyi xel ci fexe ba li nga xam ne mooy yu mel noonu te di ko gis ci li wër jumaa ji muy am na ci loo xam ne ay rabi àll la yoo xam ne sax dëgganut ba noppi nga di ko jël yaakaar war laa mën a jëriñ loolu nax sa bopp la te wàllum njabar ak lu ne demee dégg ngeen li ci lislaam wax boo delloo ci téere Sëriñ bu dégg ngeen lu bari lim ci wax ci di ci wattandiku loo nit ñi ñaan ak ñaan la moom suñ borom boo santaane loolu moom wàññiwul dara waaye nag dafa am limite bu mu war a yam mooy loo xam ne dëppoo na ak sariya waaye lu ci dëppootu sariya nag loolu moom di ko digle wala nga di ci soññ nit ñi bàkkaar bu ci nit am la dong ci am kon nag yéen itam ñu ngi leen soññ bu baax ñaan xam ne ndegam dem ngeen ci sëriñ bi laaj ndigal ba mu jox leen ndigal la jeex na kon ci yéen la ñooy itam fas nañ ko yéen ànd ak yéen lépp loo xam ne mën nañ ko ci ànd ko yéen ak sàmbula leen ko ba liggéey bi àgg fa ngeen jëm te gàllankoor bañ ci am te nit ñi bañ ca loolu te ngeen def ko waaw ñu ngi sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah sant bu baax di gërëm di ñaan suñu borom dëgëral sa taxawaay bi ak sa kattan ak sa wér ak sa mag ju baax je ba ngeen àggale mébét yi ngeen yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te nu ànd ko ak yow te nu ànd ko ak yéen la xamal ne mbooloo mi it ñu ngi nii fas yéene di déglu ndigal xam-xam bi leen yàlla may itam waaj nañu ngir saa yu ko sëriñ bi soxlaa danañ ko joxe addiyee Sëñ Tuubaa ni ñu joxe seen bopp te am nañu ko te mën nañu ko bu dul woon xataayu jamono wala neexoon nga toog kenn ku nekk ci ñoom nga ne tudd ko benn feebar ne ko loo ci xam mu jox la ciy tegtal te da nga koy bett laaj ko ba mu wóor la ne am na ci ñoom te ñoom ñii ñëpp suñu borom dogal na kenn ku nekk ñoom jàng na alxuraan ba mokkal ko wala mu wàcc jàng téere xam-xam yi doon taalibe Sëñ Tuubaa ñaanal noo ngi sàkk daal nga gën noo ñaanal ba dëgëral seen taxawaay ci barke Seexul Xadiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu